bu dee ci réseaux sociaux yi la ku ci sama ami Facebook ma xam ni da ngay défendre Moussaïlamatal Kazzab Diagne jàppal ni tàggoo na nu yóbbal dinaa la bloqué su fekkee ku ma xam nga wax ma ko verbalement nag dootoo ko dolli ndax gëm-gëmum nit kenn du ko laal demal France ci armeel yi juif ya nga jël peinture rëdd fa aw rëdd wu gàtt rek wala nga def fa ab tomb boo ko defee ci kaso bi nga jëm ñu bëgg nag di fontoo Serigne Touba ba noppi naan voilà sëñ Touba xeex lu wut sëñ man damay yor sama ngóol di xeex ngir Serigne Touba nee naa leen ñiy wax naan sëñ Abdoulaye newoon na sëñ Touba kenn du ko xeexal ña taxoon sëñ Abdoulaye di ca wax man mii ca la bokk dañoo nekk Paris journal bu ñuy wax Paris Match un journaliste bu ñuy wax Guy Lartigui def ab article wax ni adieu c'est de l'exploitation de l'homme par l'homme ñi fi rëy làmmiñ booba dañoo mën a génn dem Ndakaaru sax nu dajee Cheikh Abdoulaye Gueye ñoo ngi amoon ab association bu ñu tuddee woon mouvement islamique des mourides d'Europe nuy waajal ab manifestation foofee Paris nu laaj ko ndigal sëñ Abdoulaye dana nu wax ni dem leen manifester ji Paris circonstance yam doon waxee la kon ñi may wax loolu man la ña taxoon sëñ Abdoulaye di wax ca laa bokkoon waaye sëñ Abdoulaye ca même at ma ba muy tere yi Touba daf ni war may Touba sama bakkan laa ci teg bokk yi sëñ Abdoulaye bu tegee bakkanam ci war may Touba noonu du ñu teg suñu bakkan ci war may borom Touba waaye buñ nu fontoo waaye waaye bu leen nu fontoo waaye yéenay kan maa ngi di guddal mais mu gudd mu gàtt daal mag mu taxaw naan maa tey mi ngi nii maa ko def parce que damaa gis ñu naan waaw yow sëñ Mbaye xam nga yow ci sëñ bi lañ la xamoon yow gis nga bu la politiciens yi mënu ñun dañoo politiser ñun amuñu problème ak président de la république amuñu problème ak premier ministre ndax ñoom waxuñu ki wax c'est un citoyen sénégalais il n'est ni président ni premier ministre ni ministre avec portefeuille alors bu waxee duñ ko saafara chiffres yi lañ koy def li wër daal mooy le ministre de la justice le procureur ñoo ngi lay ñaan nga auto-saisiru ci mbirum Omar Diagne mii nun duñ fi taxaw mukk nan dàq leen Omar Diagne amuñu droit wax ko koo xam ne moom ba muy wax falaguñ ko boo ko dàqee mu delluwaat di wax kon nun li ñuy réclamer mooy la justice maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla na ngeen fi daje ak ngërëmul borom Daaru Muhti yéen ñi fi teew yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu